góor day am doole. Rasoul bio ginnaaw bi mu leen yembaloon doole góor moo jëli nag naaru góor indi teg naaru góor mooy seen produit kattan 100% bi nu moo ñaale ak 7 plantes naturelles si biir kër gi bul amati benn njàqare naaru góor mooy sa partenaire bi gën a wóor da ngay mën da ngay yàgg efficacité 100% am endurance am appétit si kaw lal bi da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si surtout naaru góor di sa partenaire bi lay jox confiance saa su nekk. góor day am doole. jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñu topp ci Dakar Live ak rek li nga xamante ni moom mooy Albourakh TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar mbégte la jàkkaarloo ngeen waaye mbégte la am dalal koo xam ne yaakaar naa ni l'international bu Sénégal muy basketteur boo xam ne yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci àdduna bi tey ci ma dalal muy Djily Mbaye li mu organisé nag incha allah bu ñu gënee woyal waxtaan bi daal ko waxtaane Djily maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. soxna ji maa ngi lay fay bu baax a baax di jox sa wàccuwaay di nuyu si équipe technique bu baax di leen rafetlu bu baax a baax seen teewaay ci accueil bi ngeen màggee tey di leen wax ni kontaan naa lool te gis naa bu baax ni ngeen màggee. d'accord alors mbokk yi fàttali leen ñu ko fekk fi nga xamante ni moom mooy aéroport Blaise Diagne fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne daf ko organisé parce que bu nekk xam na doomu Sénégal bu nekkee biti réew dafay daal di gën a wane réewam moom nag bokk na ci ndaw yi nga xamante ni dafa bëgg a gën a jëmbal réew bu Sénégal tax na drapeau bi saa su nekk bu koy fësal bokk ci tournoi bi nga xam ne daf koo daal di organisé ngir jàppale jeunes yi nga xam ne ñoo nekk fii ci réew mi bëgg li nga xam ne moom mooy wàllu basket alors bu ñu bëggoon a xam lan mooy Djily Mbaye lan ngay wax Sénégalais yi. waaw Djily Mbaye boo déggee ñu ne Djily Mbaye benn ndaw la rek bu juddoo Sénégal màggee bi yàlla dem bitim réew nag basket bi daal di fay dab mu nekk passion boo xamante ni dafa dab mu nekk mbirum suñu borom bëgg ko nag waaw di si def waar tey nag mu dem ba suñu borom xaw ko dimbali mu ne xaaral ma def la tout gëstu sama waaw réew ngir dimbali xale yi xam nga di jàppale leen ngir ñoom it seen rêve mën a réaliser loolu la rek. basket bi loolu yàggoon bëgg la wala la dab la. non basket bi daf ma dab rek daf ma dab nii rek xam nga dafa nekkoon lu ma daan fooyee nii vite fait rek après nag ba ma demee Espagne ci laa ko doon def après ma arrêté ko ma ñëwaat Sénégal demaat nag ba mu demee France ci laa ko doon commencé def nag xam nga mu nekk passion boo xamante ni mooy loolu amour bi voilà fa la ma duggee xam nga ma si def loo xamante ni mi ngi noonu gars yi di kontaan mais bëgg di bëgg d'accord ban club nga nekk. actuellement maa ngi club waa si biir Paris la nekk mi ngi nekk biir Paris national bi d'accord ñëpp kañ nga ci nekk. club bi cette année laa si nekk saison bi laa ci nekk léegi voilà ma fa laa nekk nii ba saison bii nii bon après d'ici saison prochaine damay xool ba xam si je vais continuer avec eux voilà xool beneen club je ne sais pas c'est à voir avec les agents et tout ñu ngi si voilà ñu ngi si liggéey bi xool lan la ñuy def saison prochaine. d'accord alors mbokk yi comme ni ma ko waxee Djily Mbaye nekkatul ku ñuy présenté Sénégal daf ko soxla lool bokk na ci li nga xam ne daf koy organiser di jàppale néew di doole yi bokk na ci don yi nga xamante ne daf koy def di bitim réew di indi fii ci Sénégal muy ndaw boo xam ne yaakaar naa ni président bi war na la bàyyi xel bu baax a baax ndax ndaw nga waaye fàttewoo li nga xamante ni moom mooy sa réew quand même ñu gis na nga organiser tournoi ñu bëggoon xam lan mooy objectif bi. waaw boo gisee lan moo tax mu organiser camp de basketball bi maa ngi ko organisé c'est la première fois en fait ma organisé bi ma première édition bi mu ci wax camp de basketball Wisdom boo xoolee daanaka mun naa wax ni sax ça va être la première fois camp de basket bu mel ni di fi am parce que boo xoolee c'était quelque chose boo xamante dañ ko préparé te def nag lépp lu si war mais ñi nga xaar ba bis ba rek bu ko defee Sénégalais gisee seen bopp te ñu ngi si woo ñëpp incha allah rek ñu première édition la boo xamante ni naru yomb daal ci gàttal naru yomb noonu daal laa ko mën a waxee mais voilà di si des raw di ko joué woo Sénégal. non Sénégal joué nga aussi mais ñi ngi si quand même ñi ngi ci wàccaay beeg xam nga lépp doo gis rek étape par étape la waaw gars yi xam naa yaa xam nañ ko ñi ngi may woo ñi ngi wax et tout mais voilà li si des moom xam nga dañuy bàyyi si loxo suñu borom rek xam nga sama entourage ñoom xam nañ lu ñuy gérer lu ñu war a gérer ak équipe nationale dinañ ko gérer heure bu yegsee rek xam nga du jot yomb daal. ban regard nga am ci équipe nationale bi vu que ni ñi ngi def ay jéego mais ñun ñu bëri ci sénégalais ñi ngi wax naan li ci manqué ci talent ak ci professionnel ak progression dafa des il faut ñu am jël confiance jox ko jeunes yu mel ni Djily Mbaye donc regard bi ngay am ci équipe nationale bi moom mooy jeunes yi ñëw jël relève bi parce que gis nañ ko gisi bien li ngay def nii peut-être moom mi ngi ci yoon bi di ko def j'en suis sûr c'est référence la te moom arrêté na équipe nationale donc yéen jeunes yu mel ni yéen da ngeen nekk ci tànk ki mel ni Gorgui Sy Dieng yan ban regard nga am ci équipe nationale bi. waaw équipe nationale boo xoolee daanaka équipe nationale ñëpp la xam nga c'est vrai que chaque année day am ay talent yu bees yu génn mais maanaam équipe nationale boo xoolee ku si nekk rek mën nga see bay sa waar
ku si nekk tamit heure boo si war a mën a ñëwee rek war nga si mën a ñëw xam nga man regard moom si équipe nationale daanaka mooy que ni équipe bi fu mu nekk nii c'est bien beau mais war na mën a dépasser fii bu baax a baax war nañ mën a jël autant de trophées qu'il faut dem bàyyi coupe du monde xam nga remporter tout mi ngi noonu. yan faay nga gis ci équipe nationale. Bon, équipe nationale déjà faay bu njëkk bi rek mooy que ni on n'arrive même pas à remporter en fait certaines grandes trophées qu'il faut. Et on a les joueurs qu'il faut en fait. On a des joueurs de grande taille, de gabarit mooy loolu joueurs yoo xamante ni ils ont du talent machallah mais le problème en fait ba tey nii may wax ak yow nii mun naa ni kenn xamul lan la. peut-être xëy na man bu mu ñëwee je vais changer tout je vais monter le flambeau. ah bon mën nañ ko xaar ci yow. ah incha allah kon mën nga fi def lu góor gi si deful. non lu ko raw sax na gars yi toog di xaar rek. ah bon na gars yi toog di xaar rek. yaa ko gën a tàng yaa ko gën a métti quoi. mais ci œuvre de charité yi ngay def nii gis nañ ni góor gi si gain moo la jiitu woon na la ci di ko def tey jii booy compter ci basketteurs yi koy def da nga ko ciy boole tey yaa ngi doog a ñëw te jeune nga yow aussi yaa ngi ci lancé boobu noonu donc sa idole la woon moom ci social bi ngay def moom góor gi si gain. waaw góor gi boo xoolee daanaka référence la rek comme ñëpp xam nga ni grand Malay Ndoye nekkee référence xam nga Youssou ñeneen ak ñeneen xam nga référence la li muy def maa ngi koy apprécier bu baax a baax di ko rafetlu xam nga mënu ma def lu dul roy si moom di roy tamit xam nga sama mag yi nga xamante ne ñoo ma jiitu ci sport bi que ça soit dans le domaine basketball que ça soit dans le domaine football ak leneen ak leneen xam nga def lu baax rek moo am solo. booy bëgg a tekki ci basket comme yow ni nga ci réussir tey jii ban conseil nga leen di jox ak yan dénk nga leen di dénk pour ñu réussir parce que Sénégal 8h jotee ba 14h xale yi basket rek la ñuy def donc am nañ passion bi lan nga leen di conseil pour ñu réussir comme ni nga si réussir yow. waaw effectivement looloo waral ma organiser camp de basket bi pour mun a jàkkaarloo ak booy mun a waxtaan ak ñoom pour wax leen ni gis nga nit ki lépp looy def na ci gëm-gëm jiitu boo amul gëm-gëm ak pas-pas bi rek ak di duti sa bopp rek yow nga bàyyi ko xam nga nit moom lépp looy def da nga koy gëm. boo gëmee ni war ngaa mën a signer pro ne da ngay signer pro bul sonn mais nag ci kaw loolu il faut que nga liggéey bu baax nga travail acharné man maa ngi nii toog gis nga man boo ma gisee presque damaa jeex mais mooy doon ndax entraînement yi métti ba nga xamante ni xam nga mais sant yàlla bu baax. d'accord tey équipe bi boo leen doon doole loo ci wàllu gabarit talent lan nga leen di doole. waaw xanaa ñëw rek wane sama mën-mën def le tout rek ba xam nga équipe bi gën a yëg ca kaw a kaw bu ko defee nga xamante ni voilà équipe bi. au moins voilà il y a des choses qui ont été changées voilà équipe mi ngi dem man sama objectif en fait concernant cette équipe dama bëgg man ñu gagner coupe du monde en fait c'est possible waxuma coupe d'Afrique de ay afro basket ak yooyu non coupe du monde c'est quelque chose de possible en fait parce que affaire yi gëm-gëm la rek gëm-gëm la ak liggéey bu doy xam nga d'accord loolu la rek pour man tey tournoi bi nga xam ne da nga ko organisé ndax da nga bëgg tey da nga am ay invité yoo xam ne dañuy ñëw encore pour tànn yenn ci ay ndaw yoo xam ne am nañu talent ñu fasal leen ci bitim réew wala non tournoi bi avec camp de basketball bi dama ko organisé spécial man kese tu vois def si soir am ñu ma si invité nag am naa invité d'honneur yoo xamante ni voilà c'est des spécialistes yi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci basket ak ay anciens yoo xamante ni ñu ngi yëngu tamit ci basket ak ñeneen ak ñeneen mais instant yi moom amaguma benn ONG wala koo xamante ni maanaam di nga ñëw pour mun a superviser booy recruter leen ak yooyu loolu liggéey bu ma si mais xëy na peut-être deuxième édition bi naa si mën a liggéey ak ñoom troisième édition bi et cetera pour mën a génne booy xam nga si yenn situation yi au moins ñu mën a réaliser seen rêve xam nga xam au moins un petit peu quoi qu'est-ce que c'est que le basketball européen ou soit le basketball xam nga américain xam nga mën a découvrir lu bëri dans le jeu parce que xam nga sport dafa vaste te man bu ma sañoon booy xam nga ñoom ñëppay dem tekki ku nekk signé xam nga ñëw jàppale say mbokk ñëw investir sa réew xam nga nit ku nekk en fait boo génnee rek c'est parce que da nga wuti da boo wutee da ngay ñëw delluwaat sa réew xam nga mi ngi noonu daal mais dooli sant yàlla. d'accord événement bi le 24 ba le 27 lan mooy am lan lañ fay xaar parce que gis nañu ay artistes invités yoo xam ne am nañ ci am. waaw mooy que li ma wax léegi rek la nit ñi xaar rek parce que boo xoolee daanaka événement bi mooy li nga wax léegi rek du 24 jusqu'au 27 la le 24 boo xoolee ñu ngi tàmbali 15h30 dañuy def tournoi bu ndaw ak ay boy U17 xam nga ay cadets yooyu expliquer leen lu bëri détails yooyu ni mu demee nit jouer benn tournoi noonu lay demee ba le 24 léegi le 27 mooy bés bu mag bi bés bu nga xamante ni ci la ñu war a jouer finale bi xam nga remise des trophées gisanteeg ministres yi gisanteeg ñi ñu war a gisanteeg ñëpp xam nga saafonte ak ñoom waxtaan ak ñoom xam nga dina jëlee expérience ci mag ñi xam nga bu ko defee ñu gën a tàggat booy rek comme man sama grand ni may tàggatee nii rek xam nga li ma expliqué yooyu mi ngi noonu daal. d'accord ji li ñu xaar la ci équipe bi ci ban at lañ la mën a xaar di rejoindre équipe nationale bu Sénégal. loolu moom wax dëgg neex fi yàlla moom man nekkoon na maa koy décidé. man jour là damay compétir comme tous les internationaux. tu vois léegi li si des loolu ma koy bàyyi si doxal suñu borom rek. ak sama entourage ñoom
ay kilifa lañ kon ñu ngi ci yoon bi man ak ñoom boobu ba tey di ñaan yàlla mu gën a continuer xëy na bu jotee rek dina yomb incha allah. ci li lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo naan sport bu Sénégal parce que tamit jot na Sénégal gën a mën a augmenter wu ci li nga xamante ni mooy wàllum sport gis nañu ni ñu ciy delleew ginnaaw rawatina wàllum basket parfois dañ naan sax jigéen ñi ñoo gën a percé que góor ñi. si bon basketball xam nga basket nag c'est pas quelque chose de facile tu vois et en plus équipe nationale déjà boo nekkee équipe nationale c'est autre chose bokkul nga nekk sa club perso di compétir xam nga équipe nationale c'est vrai que am nañu ay joueurs mais man mii sax léegi la question que je me pose c'est quoi le problème en fait parce que ñun maanaam joueurs ñu am yëpp pourquoi on n'arrive pas en fait à remporter autant de trophées qu'il faut te boo xoolee ñoom ñu si bëri en fait dañuy jéem a maanaam roy si nasaraan si te xamuñu ni ñun ñii ñoo leen dàkk lu ñuy def fuuf mais je comprends toujours pas en fait c'est quoi le problème peut-être xëy na man bu ma ñëwee ak mbiri suñu borom affaire dina gën a changé dinañ jël ay trophées qu'il faut et cetera ainsi de suite ak équipe bi loolu de la am comme yéene. yaa ngi xaar président Diomaye recevoir la palais. waaw incha allah. ci sa ñëw bi nii. waaw incha allah loolu ñu ngi ciy waaj ban message ngay lancé askanu Sénégal ak ñi nga xam ne ñoo naan sport. waaw askanu Sénégal xanaa rek di leen wax rek ñu xool rek incha allah bis ba bu nekk rek mun a teew nga teew ñu ngi lay woo ci camp de basket ñoom ñëpp ñu ngi noonu. di leen wax ni seen doomu réew ñëwaat na seen réew ngir jéem a sukkali en fait seen koom-koomu réew ngir dimbali seen i doomu réew comme ça bu ko defee ku si nekk mën see gis boppam ku si nekk mën see njëriñ mi ngi noonu. merci beaucoup jërëjëf.